saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samai almaskuri fi ma bil jami min nuhamaihi wa salla wa sallama ala khayri mab'usin min nasri alhaqi wa tayil batin sayyidina muhammadin wa abilil khayri al-atil wa ala alihi wa sahbihi alladhina shayaru yida shirki sharra atil alladhina basalu dini haqqatu bila matlin matil amma ba'du fa inna khayral hadisi kitabullah wa khayrul hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nari wa'lamu ya ibadallah anna khayra ma sulukum rabbi wa ridahi tawhiduhu idamatu shukrihi wa shana'ihi wa siyanatu wadaihi wa iqamatu shara'ihi fi awqatil mahlumat wa hayati mahmudat ala sunnati shariha al-mardiyya fi kulli burratin wa kulli hashiyya wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa iyyakum mubarakatil wahid al-qahhar bil isyan باقتهام ونهي أو باستخفاف بأوامر في الأوان أو بمقابلة معلوم بعض بظلم وطغيان يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر وفي الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم وفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه آمين yaxfirullah li walakum wa li jamiil muslimiin amiin. mbokk yi ginnaaw bi ñu dégloo xutba gu am solo googu nga xam ne Serigne Bara Mbacke moom Serigne Tane Xariloo ibnu Seexul Musaa ibnu Seexul Xadiim moo ko def ci arab muy xutba gu am solo goo xam ne digg nañ moo soññ julli ñu bu baax a baax ci jaamu yàlla ak rafetal ko soññ leen baax seen diggante ñu rafetal ko waaye soññ leen ci ponk lislaam ñu fas yéene koo xam te jaar ci te sax dàkk ci jaamu yàlla ak jaar ci yoonu siraatal mustaqim bi ñu jógee loolu nag ci lañu tàbbi ci julli gi nga xam ne moom Serigne Bara yi boobu moo ko jiite waaye ci teewaayu Serigne Abdou Khadir Ndiaye te xalif Serigne Darou Assane ànd ko ay rakam Serigne Moustapha Diobé mi ngi biir ak Serigne Ibrahima Jëmm Serigne Cheikh Khatar ak Serigne Ibrahima Ndiaye ñu gën koo xam ci Serigne Ngaar ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye nga xam ne mu féete fii dëkk bii di Darou Ndiaye Njàmbur moom Serigne Ibrahima ak Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abdou Rahim waaye seeni doom Serigne Alhaji moom Serigne Cheikh Ndiaye ñi nga xam moo nekkoon dëkk bi ak Serigne Abdou Rahim ak sëñ Jiidi sëñ Moustapha ak sëñ Mbàkke ak njaboot sëñ Darou gépp pare ci julli gi ñu ràññee ci sëñ Mara Ndiaye njara waaqe mooy itam di mbokkum waa ko sëñ Darou Assane di ku bëgg loolu lu baax xam ne fépp xam ne njaboot yi xewle lañ rek dana dagg yi itam ñu teew fa waaye ñu ràññee ci itam sëñ Dan Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mourtala moom Cheikhul Khadim waaye ñu ràññee ci itam yeneen i kilifa yoo xam ne yu baree bari teew nañ fi nekk njaboot sëriñ Touba waaye jóge feneen fu baree bare ba ñëw teew muy bis bu am solo boo xam ne dafay symboliser diggante Serigne Touba ak Serigne Darou Assane ndax jumaa ji fi nekk wax nañ ne Serigne Touba bi mu jógee ci tukki bi ñëwoon Darou Ndiaye Njàmbur kii doon gane si Serigne Darou Assane fii moom ak Serigne Darou Assane jullee nañ fi diirub ñetti fan yàlla muy suba sibaar tuksaan ci gee yëpp Serigne Touba jullee na wu ci bërëb bu sell bii kon loolu la njaboot dellu si waat nag doon ko dundalaat muy lu am solo loo xam si nii ne képp koo xam si nii ne yaa ngi gëstu wala ngay xeeñ fi rek lu baax war ngaa bàyyi xel bu baax ba dëkk bii Darou Ndiaye Njàmbur ndax am na ay jeexit yu bare bari yu fi nekk raditu anil mawla ta'ala allazi rabba wadi wa anani wa akrimni rabba raditu anil mawla ta'ala allazi rabba wadi wa anani wa akrimni rabba قنيت اليوم عبدا بذكري واني يطوفنا او النار والسما نبس لقال الله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي
صبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارق تدبيري بدفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجه مالا بتسخيري سلبا نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب إلى الله والمختار رياجرت من مالا عبادات بزياد رب الورى الباب مرامي يؤتيني مرب مخدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي خسين الهجم والغرباء أنادي في سر وجهل وأرتجي صلاحي وإصلاحي بالأهل والتربى سللت الأولى للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يصف الكربى سللت الأولى للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يصف الكربى هداني بي ربي وأهدي بنوري إذا ساءوا ربي سوي البعد والخربى إلهي لا توضى يخني وسلما وجد بامتلال سم والتؤمني تربى لك البر والبار الذي خلتني له ففي البر أبل الأمن والتكرم جنبا غلاب لنا غلب إلى ما يسرني وببصر الأخيار روى التغفير سنبا نجوت فراقي سرمدا جملة الهدى واللقيا إيالي منك يا منفذ الأرباب يقلب خير منك ربي قلوبهم خليق بكن ربي ولي وسيس بعد تفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفرد وفيد يخجل الوبل منسبا إليك من المختار رياجرت بالهدى وبالسنة البيداء يا من وخطبا ليسرف نوس القوم والتسخني بها مواسي وأبل المسيارك والحبات ليسرف كوس القوم والتسخني بها ووسي وأبل المسيارك يا ربي والغبار سلامي بالمسباح عني دلوتا عليه صلاة منك بها هبار عسلت بي كبريت وعد بي مربيا عليه سلام منك يكفيني الخبار لقد سقت لي في البار ما كنت راجيا بجاه الذي سيرته الخل والحبار موت بي عيبي فخني من الغداء إلهي ودي وجه رجوعي لنا تبا موت بي عيبي فخني من الغداء إلهي ودي وجه رجوعي لنا تبا أجرت الذي قد كان يرجو إجارة فزد الهدى والعلم والتكفين والبان
هديت الذي قد كان يهدي جهله فانوس في الأسرار يا ربي والهدى لك الشكر والرضوان والحمد سرمدا ولا سكني في كونك الله والربان حاجة لك بذكر وشكر مهنيا على المصطفى منجود نويا صبا حاجة لك بذكر وشكر مهنيا على المصطفى منجود نويا صبا أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى وسرت فكلي بالمخافى وآلي وأصحابي من أجل ليس يصطفى له ثواب الله في كل خصوة مع الحب والرضوان والقرب والقربات يدوم الأعمال حقا وكلهم يبذر الماء زائر الأرباب عليهم من المولى إله ورحمة كما سسوهني بأسيافهم تنبا ليجعل بهم يا مالك خير مالك وطيب وسلم ومنر وتزل الأخبار لوتب صلاة سلام لمن وابلي بهم يا مالك دي والجزبان نفس الذي قد بيته فتبدلا وجنبني الحجاب والكبر والكسبان أنني كرامات وكلي بلا انتهاء بما فاق سني ولتسفني الصعبان saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye